moom sëñ Tuubaa ci boppam mu ne ma danga ma daa wax ne ma dama bëgg liggéeyal léegi nag liggéey baa ngoo nii liggéey la boo xam ne doonu ma ci dara yéen tamit doon leen ci dara yàlla yéen tamit ñoo ko moom liggéey la boo xam ne dañ ko liggéey moom sotti ci leet kenn dara mënu ko fonk yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind yi bataaxal li ma ne danga maa bëgg a liggéeyal ak dama ko wax ci lamiñ danga nag mu ngi noonu yoon waa ngoogu yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegale ci yoon ngir boo xam ne amul pakk amul dégg amul pax na nga ko waxoo ci des rek waaye liggéey boobu boo demee def ci loo mën ak loo mën ku dikk na sokk dem la ci baax dara mënu ko ci yàgg dañu jëkk ba maa ko jëkk dindi ci foofee maa ci teg bii te bu mu bari waaw alhamdulilah rabbil alamin te yi nga xam ne mooy kër yi dëkk yi nga wax ne yëpp yëpp ñu liggéey see ko ci bay see bay ko dem wut ko fa ngir nit ñi rek day la ma waxoon mooy yooyu dëkk nag bëggoon nañu xam yan la yooya àll yi nga toj yooya fi ñuy wax mbooba ci la bokk mbooba waaw ak fi ñuy wax mbépp ak fi ñuy wax tuwaa mi ak àll yi gii ak taw bi léegi bii nga xam ne mooy bu mag bi bu mag boobu moom nan la tudd moom Touba Bogo la tudd Touba Bogo waaw kon nag yaakaar naa ni li nga xam ne mooy santaane bi jëkkoon mat na muy liggéeyu jumaa ji sënkam ndax yaakaar naa ni tey ku taxaw Touba gis jumaa ji da nga xam ni na ko borom bëggee woon yaakaar naa ni egg na ni ñaareel bi santaane yaakaar naa ni yëpp ndax ci mbirum Sëriñ Touba buñ koy seet ay mbiram li cëppoon mbay la ndax gis nañu lettre yu bari loo xam ne gouvernement bind na ko ci jamono di ko nattu di seet fuy bëgg-bëggam toll mais mosu leen laaj lu suuf su yaatu soo xam ne mën na koo bay dëkk fa ak njabootam kon nag yaakaar naa ni mbay mi kon ñàkkul santaane yëpp bu mu ci santaane waaw ñoom rek la ko santaane de dañuy ci farlu rek farlu ci mbay la ma waxoon ne ay barab yi war Tuubaa di fa liggéey rek mooy mbay waaw su fa nekk di fa liggéey bu di mooy Tuubaa ji dikk na ngeen si bay ko ci barab yi ci julli si waaw mooy ñu liggéey mooy mbay mi mu santaane woon mooy mbay mi mu santaane woon jërëjëf waaye it ci biir mbay moomu ni mu ko santaane daf ci am loo xam ne dafa dëpp ak noo xam ni dafa ànd ak tey ni nga xam ne noonu la nguur gi santaane maanaam dama dégg ci sa wax sànq nga ne dafa jëkk ni bu ngeen amee suuf soo xam ne mën ngeen ko bokk di ca liggéey ngeen bokk ko ku mën a amit sa suufas bopp soog a mën a dëkk yi wër waaw wër Tuubaa waaw yow wax ne ko wër Tuubaa waaw ku ci mën a bokk benn dëkk waaw ak benn liggéeyukaay waaw ngeen wut ko waaw mën nga sa bopp nga def ko waaw maanaam daal dafa dëppoo ni nga xam ne moom la gouvernement bi woote tey ndax nit ñi mën a bokk def noonu ñu tuddee champ collectif maanaam tool boo xam ni mbooloo mi koy bokk mu doon tool boo xam ne ñëpp a ciy mën a liggéey ndax bu doole yi bokkee ànd liggéey mu am njëriñ yow it mooy yaakaar naa li nga santaane ba tax nga gorlu Touba Bogo waaw dinaa booba nekk naa fii si liggéey ba suuf si ba gis mu wàññi ma ñaan foofa de ma fa ñaar junni hectare ak juróomi téeméer ma dem fa nag gor fa ñu abal ma itam nag tracteur yi dem di jënd garab yëpp woo naa ñëpp nag it ku nekk ca marché bi woo naa fa magi tali bi yëpp ñëpp ñu ko dikk ak sa ñeen ngeen liggéey si fa